Yeah man, Pakoti, Dayman huh? Production, yeah. L'an 2000, yeah. Et qui manque bah Hawaii Humble, c'est moi. Yeah, Waru de Boun, y'en a comme homme. Yeah, Pakoti, aha, check ça, yeah, Yapel, Malo comme aïe, yo, Poto, ayo, Akrai, yeah man, coalition de rappeurs de Humble, yeah. Dayman Sempi, le new Sampon, Souli, le new Soulon, Weki, le new Dajon, Fenya, le plus le new Nepon, Jeff Kadbi, Jeffati, Wakadbi, du Wakati. May dugg ci kër yek neki de ci ak tour yi ngenté yek tak yek séti fek fu mbolo di am té mu lér man suma fa téwé dina am information bu ma jaglél sama population ngir mu man ka jëriño lépp sama ndigalu sérigne microphone bi ndax kat moy sama jëwriñ ay yow mano inspecteur joxane may dugg ci tiaya ki waran fay employéem jël monin bi dem diko doxane jigénu sénégal ngal la yow nak ma jéggal yow la jëk waxal sama kandoy la kéni xal borom bela téral ok borom bela sargal de la psar def lepp dom tar ne fi yang bay sa loxo sa jeufign sa waxin sa jiko e xolat ko legi gal bu la gëna tuti danaka mo la gëna futi salam alaykum alaykum salam da commencé ko futi tamale ko palpe taf taf yaramam tanga dem ci gal bi ngay xeb nan da vier ci bo len ko sexe mu sank la ben mer ni metul wat ni sama dom jank la demi top tank na saran def sa bop ni yang saran bu sukandi ko ci femme actuelle amina diva suka maxi wala el limoy ñak xel wala bok limoy ñak jom gel bo ubi sagam fekk ci union capote wala oké podium gel yu ndaw ngay gis ci bari fa du kay ñu planifier nan ay pilule nan ay dom ngir bañ ko len ancienneté ba nopp dekk ci dëgënté at ak ñaar ngay am rek tambalé farantu bu len ay ciow nga ni ko ay ciow xamoo li gantu gel bu commencé am wén rek tambalé soru sama romu bay mu lay may xaaliss dina yeb ci autom dina posé ka déposé def ak dip do dekk mukk limo ay bo amé sa dom am ku bay sét ci ñaar ñetti fan né ko luy ay tankam budé jabar moko andi né ko mu dem wo ay mbokam gor ñu def ci bari ñu bon amuñu luñuy jomb jigéñ ñi dañoo xiyif bëgg xaaliss ba nopi yomb mu ci bi dafa jafé né gis xalé bu gor ndaysan buy gor gor lu di ñafé tak gëñom né fuñ jaar ko lako motif nang ko da nga ngé bo galas da nga yom li tax may gëna joy moy nasaran bi ñuy jéma roy mo ñu fi nara andil ay lepp ngir daganal njaalo ak moy ñu andi bepp xétu capote préservatif diñ ko xoy diñu agressé diñu menacé diñu forcé ñu koy sétan deug deug ñi ñoy ay sétan diñu influencé jox ndongali lour ñu koy publicité ñu koy woné télé da koy xol sa suné quel que soit ta cité ay cité ok waye timit un peu de respect day gis ben panday san bu gor gor lu yar njabotam ci njub ak vérité sayu talé télé day bëgg nu muy def ba jikko yoy amé yoyé ñu ko won ay tubab yu amul ben diiné ni matiante ko fonante gay biñu maré ci mari mar les incapables dañ ñoo bëgg ñu imposer le coupable waye ni xamni ku domam yaqku tay ñom né le coupable gel yi légui xeb nañ ci mbox out mini wala bikini amna benen bu ñu xewal nenañ mo gëna doon xewal mo gëna clean xam nga nu mu tuddu ñu koy woyé string xam nga nu mel day jaar sa xarante tank te gu sa awra jaar ni ab nga tak ko mu jeex sampinali sampo sulinali ni sulo sulinali sulo wekinali dajo wekinali dajo mulinali ni muro mulinali ni muro